sera aux alentours de 8h45. Tout de suite, la une des journaux et c'est avec Cheikh Diop. yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Cheikh lañ ci àndal Cheikh maa ngi lay nuyu di la ziar Cheikh. delloo ziar wér soxna Naata maa ngi nuyu sama naataango yow bokkal plateau bi ñu defee ko noonu ak mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias. aywa Cheikh ñu dooree ko ak l'observateur li mu xëyee tey. li mu xëyee bokk na ci tiis wi nga xam ne itam moom ngeen ubbee jotaay bi muy génn ko àddina ki nga xam ne nag moom moo di Ndiaye TFM ci suñuy kàddu ba tey dañuy woy di jaale suñu naataango boobu nga xam ne nag dafa daal di dëddu suñu borom daal di koy àtte ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeem waaye bu ñu wéyalee dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo amoon ca Pikine rue 10 faatu ki nga xam ne moom moo di moom Kiné Gaye ki jëf-jëf ju ni mel di Xaasim delluwaat nañ ca diwaan bu Pikine mu ñeel li nga xam ne moom moo di reconstitution des faits wax na itam anam bi nga xam ne noonee la amalee mbir mu ni mel police daal di arrêté ki nga xam ne nag moom moo di way juram bu jigéen lan moo tax mu daal di jël koppar yi nga xam ne itam daal na koy nangoo fa mu daan liggéeyee lu ni mel lépp daal dañ ci dikkaat imam bi itam ginnaaw bi tudd wi di am génn wi nga xam ne génne woon na ko ak itam yenn ci ay photo yu ñeel ngénte loolee daal nañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu l'observateur xëy fësal itam législative atum 2022 liste de Dakar le vide juridique qui profite à Yewwi la ko daal di dippee Benno la direction générale des élections ak itam éventuel contentieux à venir mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu l'observateur dikkaat na bu baax a baax ginnaaw aw lëñbët boo xamante ni def na ko ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéey ci kër yi mu di min daan doole itam ci aw rapport woo xamante ni dañ koy dund ci aw xoxotal wala boo ko ñu leen di sàkku mënees naa tënk lu toll ci ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett ci ñoo xamante ni daal nañ leen di jëf-jëf ju ni mel ci diggante janvier 2021 ak itam mars atum 2022 dikkaat bu baax a baax ci lépp lu ñeel wàllu football équipe nationale bu Sénégal match contre Bénin ak itam Rwanda Abou Diallo Bouna Sarr Saliou Cissé Bamba Dieng ak itam ki nga xam ne mooy Bamba Dieng gaañu yi ak itam Cissé jamono yi nag ci li nga xam ne namoon na ko amal mu ñeel liste wi ñàkkul ne aljuma incha allah daañu fësal lu ni mel gardien yi la nag ku ci mel ni Seyni Dieng ak itam Alfred Gomis noppi nañ ngir daal di 18 jours dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci réew mi ci la jamono mu ñeel xoxotal yi wala bokk yenn ci ay agression yoo xamante ni nag dañu koy faral di def mu mel ni nag pression sociale bi jugu ci benn yoon ana lan moo tax bokk na ci yenn ci ay xew-xew yoo xamante ni dañu koy amal ci réew bu Sénégal leneen loo xamante ni daal nañ koy annoncé mu di départ bu BNP lu toll ci ñeent téeméer ak juróom fukk ci ay liggéeykat yu bisis jamono yi nag ñu ngi ci aw njàqare soxna naata enquête dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel élection législative atum 2022 validation yu liste Yewwi Askan Wi ak itam Benno Bokk Yaakaar de sage décision la rek daal di xëy fësal diwaan bu Mbàkke jàppal ni itam foofee nag ndox mi anam bi nga xam ne nag noonu lay génnee ci robinet bi lu ni mel moom moo jaaxal xelu askan wa nga xam ne itam ñoom ñoo fay yeewoo ñu dikkaat ci leneen mu di laas dikkaat bu baax a baax ci moom Mimi Touré ñu des ci langue politique bi ba tey kàddu yi nga xam ne biral na ko jëmale ci ki nga xam ne moom moo di jiit bu Pastef moom Ousmane Sonko ci appel wi nga xam ne defoon na ko niki démb itam àddu woon nañu ko ci li nga xam ne moom moo gënoon a fës ci li yéene kaay xëy fësal ñu dikkaat ci leneen mu di Le Soleil ci anniversaire bu juróom fukkeel bi ak juróom ñeenteel bi yoon mu ñeel UA Macky Sall nag jamono yi nag mi ngi addu jëmale ci tundu Afrique la mu xamle mu di ñun ñoo mën a defar suñu ëllëg maanaam jaaju lépp lu ñeel wàllu solidarité itam ñu daal di koy nemmeeku ci tundu Afrique bu ko defee ñun ci suñu bopp daañu mën a wëyal suñu bopp tey duñu soxla njàppandaluk yeneen i réew Les Échos dikkaat ba tey ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Xaasim Ba anam bi nga xam ne noonee la jëfee jëf ju ni mel ba mu koy rek jam fanweer ak juróom-ñaar ci ay jam-jam mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di paaka dikkaat na ci bu baax a baax waaye naata saa yu nit lu ni mel rek ay jooy la koy rek jeexalee moom Xaasim lu ni mel mi ngi ci page 3 bu Les Échos Libération dikkaat gën ko càmbar anam wi nga xam ne noonee la amalee mbir mu ni mel la taxoon itam mu daal di koy def bokk na ci ngénte wi nga xam ne itam bëggoon na ko ngénte taawam te itam soxnaam
tegtal ko ci lu ni mel du samay kàddu Libération moom moo gisee lu ni mel lépp lu soxal itam xaalis wa anam bi nga xam ne noonee la ko jëlee gérante ba bi mu ko joxee ak ba mu génnee itam waxtu yi nga xam ne dellu na ci multiservice bi jàppal ne 12 heures nag ci la tàmbalee li nga xam ne moom moo di cible bi mu doon def maanaam teg gët bi nga xam ne teg na ko gët ngir rek daal di amal lu ni mel ba muy dellu itam ca multiservice ba jàpp ne bu demee dina mën a jëf-jëf ju ni mel kinne ba noppi itam daal di jël xaalis ba nga xam ne moom la soxla ngir amal ngénte li takk na ay verre sol casquette takk itam li nga xam ne moom moo di masque client bu mujj wa nga xam ne fekk na ko fa xaar na ko ba mu dem mu daal di jëf-jëf ju ni mel dañ ko gën a faram-fàccee ci rek juróomi ponk yi nga xam ne daal niñ ci dikkaat ci ñaareelu pàcc wi Vox Populi dikkaat ba tey ci jëye ji nga xam ne nag moom moo xew ca Gàmbul lu toll ci juróomi doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken juróomi itam am ci aw gaañu-gaañu di aw rek ñaari ndaamaar yoo xamante ni jot nañoo daje mu di aw bus ak itam benn Allo Dakar keneen koo xamante ni yëkkati na ay kaddu jëmale ci njiit bu Pastef moom maître Ousmane Seye la mu xamle nag bàyyiwul benn yoon wala bokk luppul ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ci yenn ci ay génn yoo xamante ni da koy amal jëmale ci langu politique bi wàllu njàng ak njàngale mi ginnaaw langu politique bi xam nga ne bokk na ci ay dige yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal amaloon na ko seen digganteeg ñoom moo xam SAEMS wala bokk CUSEMS jamono yi nag fexe nañoo amal li nga xam ne nag moom moo di seen 11e plan d'action lu ni mel daañ ko lancé naaw itam aw dige yoo xamante ni gouvernement bi respecté wu ko seen digganteeg ñoom Le Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel mbirum conseil constitutionnel ci anam nga xam ne nag ci la jëlee décision yi nag Yewwi Askan Wi ak itam Benno Bokk Yaakaar ci wàllu tàggat yaram la ñuy àddu mu soxal li nga xam ne nag moom moo di record mu ñeel Ligue des champions ñaar fukki fan ak juróom ñetti plutôt ci weeru mai lu ak itam lu soxal wàllu Ballon d'Or Sadio ak itam Benzema le duel décisif la ko rek daal di dippee mu ñeel li nga xam ne moom moo di final bi Source A dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel liste yooyee itam ginnaaw biral bi nag daje wi ak way taskatu xibaar yàlla ci tukkee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 bu l'Observateur wala bokk bu Source A Stade dikkaat ba tey ci fukki at yoo xamante ni nag daal dina koy am ci tanière bi lu ni mel niki tey la rek daal di door Sadio Mané nag boobaak léegi muy dégg li nga xam ne moom moo di gongo ci lépp lu ñeel wàllu tàggat yaram rawatina football naata Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lu soxal nag participation aux législatives du 31 juillet wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal mu ñeel dogal wi nga xam ne 7 sages yi daal dañ koy jël mu jëm ci Benno Bokk Yaakaar ak itam Yewwi Askan Wi mu soxal itam lépp lu ñeel protocole d'accord bi sànq maa ngi koy wax SAEMS ak itam CUSEMS mu mel ni nag déggootuñu ak gouvernement bu Sénégal lépp lu soxal sunu làmb itam daal nañ ci dikkaat bu baax a baax ak itam ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 jamono yi nag wax na bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di wàllu régime am mu mel ni itam mel na ni aw gaynde wu loof lu ni mel sunu làmb moom moo biral lu ni mel Le Témoin dikkaat ba tey ci lépp lu soxal languk politique bi waaye itam wax na bu baax a baax ci violence yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci réew mi ndax jot na Sénégalais yi am ak njàqare ci seen bopp aw laaj la woo xamante nii nag moom moo ko daal di samp mu di ñu waxaat ci leneen mu di Tribune dikkaat ba tey ci mbirum Xaasimu Ba ak itam li nga xam ne nag moom moo di wàllu njàng mi ak njàngale mi wàllu njàng mi ak njàngale mi diwaan bu Kër Massar moom mee nag ak ndongo la woo xamante ni mi wuyoo ci turu Kumba Coulibaly am fukki at ak juróom-ñeent boobaak léegi mu réer mër ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njabootam mi ngi def classe bu 6e boobaak léegi toll na ci juróomi fan Walf Quotidien dikkaat ba tey ci lu ñeel validation bu liste yi ñu waxaat ci leneen mu soxal fukk ak juróom ci milliards yi nga xam ne nag gouvernement bu Sénégal amal na ko mëññee yi boobaak léegi ñuy addu ngir rek ñu daal di leen jox koppar yooyee bu ko defee ñu mën a wëyal liggéey bi fukki fan ak juróom la ñu am mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di la ñu réservé woon mu soxal wàllu blé ak yeneen yu ni xeeto mu ñeel premier pàcc bi naata ci li nga xam ne nag moom la yéen kaay xëy fësal ni ki tey.
beaucoup Cheikh ci kanam incha allah di nga dellu si waat yaatalal ñu yëglekaay yi li ñu xëyee tey ji laataa ngay dem Cheikh ngay neen ma benn yëglekaay bu ci mel ni Vox Populi ak li mu xëyee voilà Vox Populi am na ñeneen tamit ku ci mel ni Les Échos xëyee na ko tey jilee muy ñaari ponk yu am solo muy démb ay dogal yu tukkee ci conseil constitutionnel ak ñi nga xamante ni ñoo di jàng mbeeg ñàngale mi yëngatu bi Chérif li ñuy taxaw bu njëkk mooy ci wàllum politique ndax xam na ñenn ñi nga xam ne dañoo defoon ay recours ñu rejeté seen liste ñoom dañoo jàpp ni yëf yi daal kumba am ndey kumba amul ndey la li ñu nangul Yewwi Askan Wi mënoon nañ leen ko nangul yéen ñoom itam ak jafe-jafe yi ñuy séentu ci wàllum njàng bi itam. tout à fait soxna na parce que dañu conseil bi génne na juróom-ñetti décision ku ci nekk ak nag ñoom sa xolwante bi ci gën a attirer attention mooy bi nga xamante ni kon waa Yewwi Askan Wi ñoom noo déposé woon recours ngir rek seen liste bi fii ci Dakar mais également liste Benno Bokk Yaakaar fii ci liste bi ci Dakar nag li ñu mën a jàpp mooy jox nañ leen chance xëy na ñu mën a rectifier le tir ak tamit rejeter li ñu bëggoon maanaam seen ak càkkutéef di rek kon liste nationale Benno Bokk Yaakaar ñu daal di koy rejeter. réaction yi nag xëy nañ gis ko même démb donc ñi bett warul bari parce que gisoon nga déjà on a annoncé la couleur ak jàpp ni lan mooy pexe pour génn ci guddi gi nga xamante ni ñoom booy politique yi seen turpitude moo tax kon ñu duggoon ci donc dem ba nga xamante ni mu liste bi parti au pouvoir nekk fekk bi nekk xëy na mooy parti opposition bi dugal ci seen bopp ba pare donc di wut échappatoire dem yaakaar kon conseil constitutionnel ba gis nga leen co def mais man li ma jaaxal mooy donc fukki at yi conseil constitutionnel jël na décision yu bari mais am na ci ñett yoo xamante ni ba mu ko jëlee ak réaction bi wute na maanaam ba mu ne fi Ablaye Wade war naa mën a bokk tey ñiy tàccu sage yi tey ñoo doon saaga conseil constitutionnel ba mu ne Macky Sall tamit war a wàññi sa mandat les mêmes acteurs tey ñoo doon saaga le conseil constitutionnel c'est la même juridiction tey ñoom ñooy tàcc parce que arrangé na la réew mi nag kan mooy Sénégal paradoxe bi nga xamante ne mekku nan bu fekkante ni une décision de justice favorable na ñu ne justice moom na boppam way justice et cetera bu la favorable tey nga ne réew mi justice amu fi te loolu quand même ak hypocrisie la te je pense que moom moo tax acteurs yi aussi war a delloo siwaat seen xel ak ñëpp ñoo xamante même les médias parce que gisoon na ne à l'époque tamit les unes des journaux à l'époque fi doon Ablaye Wade ñëpp doon xalab conseil constitutionnel doon tiré ci ñoom ba ñu ci bëri sax gis nga seeni njaboot après bi ñu génnee am na ñoo xam sax loolu métti na leen tuuma yi doon tuumal le conseil constitutionnel leen sax menacé de mort gisoon nañ fi Malick Noël Seck moo taxoon sax ñu daal di déménager siège ba jëlee ko fa la nga xamante ni kon moom mooy ci fan résidence indi woon ko fii ngir plus de sécurité am na ñoo xamante tamit seeni njaboot après la leen gënoon naqari waxoon nañ ko en tout cas li am solo ba am solo mooy liñ ci war a jàngat ci lii mooy acteur politique yi wala ñi nga xamante ni ñoom ñu war a jiite wala des réformer texte yi bu ñuy defi texte aussi soxna naata nan ko def ci defin yoo xamante ni rek ay ndëgg sërëx yoo xamante ni après moo indi jafe-jafe yoo xam ne buñ ci duggee pour génn ca day jafe donc mënoon nañoo bañ a egg conseil constitutionnel bu fekkonte ni kon nani nalee texte yi wala nani tëggee ñëpp ànd nañ ci ay consensus am comme nañ ko doon defee ci code électoral yi nga xamante ni kon ñoom ñoo fi doon jiite bañ a def forcing rek bëgg a des ci nguur tax yow tamit boo fa nekkee ngay def loolu arrangé ba nga xam ne da ngay xaaj ñeneen ñi parce que loo mën a wax aussi ci parrainage oui ci parrainage bi aussi buñ ci taxawee tax moo indi coow li am na ci ñoo xamante ni recalé nañ leen te leen recalé xëy na mën nañ leen jox chance boo xamante ni je pense que war ñu joyanti ñu bokk ci parce que la taxoon ñu indi fi parrainage bi du rek éliminer nit ñëpp c'est pour justement rationaliser parce que candidature fantaisiste yi oui am na ñoo xam ne moom war ñoo bokk parce que dañuy tilimal géew bi démb ñu ngi fi doon wax li xewoon ci 98 élections yi yooyu on avait 18 parti yoo xamante ne bokkoon nañ ci en 1998 jamono Abdou donc bii ban amee 15 yoo xamante jàpp nañ ni war nañoo mën a bokk je pense que am na ñu ci éliminé mënoon nañ leen a bàyyi ñu bokk mënoon nañ leen a bàyyi ñu bokk parce que quand même nin bàyyee benn bokk yaakaar mu bokk bàyyee ko Yewwi Askan Wi mu bokk moom mooy tax kon mënuñ ci ko parce que bu ko defee day mel ni kon ku ma am ndey ku ma amul ndey te enseignant itam loolu lañ gis parce que ils ont raison bu fekkante ni kon réew mi léegi pour ñu dégg la il faut nga saaga il faut nga menacer ñoom it bon c'est ça le danger et puis ñoom ils ont raison parce que dafa am loo xamante amoon na fi ñoom ñu déroulé fi 10 plans d'action état bu Sénégal dem ba njàng meeg njàngal mi xaw a naxasaay am ay ñoo xamante tamit ay témoins la moo tax ñooñu il faut qu'on les écoute ñu déglu leen aussi ñu wax ci lii parce que mooy parents d'élèves yeeg yenn structure yoo xam ñoo fi nekkoon nga dox jàmm ba jàngalekat yi ne waaw ay COSYDEP ba jàngalekat yi ne ñoom teg nañ lépp suuf dem jàngale ji état bi ne li nga xamante mooy rémunération yi waxtaanoo nañ ci ba lañ ciy imposer duñ dem ba ñoom ñu yëg ko mais li ñu nemmeeku mooy ñoom seen payooru weeru fin du mois bi lan waxante woon defu ko te ab état wala kilifa tamit bu dee ngaa njaboote sa njaboot nga am loo siifeek ñoom da ngay respecté li nga xamante ne moom mooy sa cadre parce que tamit mënuñ saa su fa nekk bu jàngalekat yi demee grève ñëpp xalab leen ne leen ñoom xaalis rek la ni et cetera
dañoo jëm ci li nga xamante ni mooy période bi gën a cruciale année bi sauvégoon ko ci ay examen lañ jëm te examen yi ñi ngi jëm ci également ci campagne électorale bu nar a ubbi bu enseignants yi banqué seen loxo nawet baa ngi ñëw moo lay wan ni kon fin d'année scolaire boo xamante ni bu chaotique donc état bu Sénégal li nga xamante ni kon moom la waxoon enseignants yi rawatina ministère des finances noonu ko daal di jëfee ci li nga xamante ni mooy rémunération yi teq gi ni teq ci wàllu impôt et cetera ñoom c'est vrai que duñ ay spécialistes ci wàllu fiscalité buñ ci broxlu ci loolu ba mais ñoom ci seen bopp nee nañ bañuñu ñu imposer leen parce que ay citoyens lañ comme ñeneen ñi waaye dafa am loo xamante ni wax nañ ko ba noppi donc état bi warta jéggi loolu nga xam ne waxtaan nañu di def safar état bi jéggi loolu parce que li la wax ne état bi aussi dafa xaw a des fois day am loo xamante ni ay mbiram du leer parce que gis nañ fi il y a 15 jours de cela directeur bi nga xamante ni moom dénkoon wàllu solde ñun xamuñ ko mais jàngalekat yi moom daanan ko tàccu ne ma ngay def liggéey mais dañ koo daax ka jiite woon solde ba est-ce que amut lien ak li nga xamante ni que moom la ñuy dund temps yi donc muy situation boo xamante ni dañuy plongé waat ci ay situation yu compliqué yu xam ne Sénégal mën naa ñàkk jàmm jooju ñi nga xamante ñi ngi koy dox ci way politique yi ñoom it nañ ko def ci li nga xamante ni sur le plan social parce que tamit avenir u xale yi ñoo nekk en jeu. El Hadj Malick ni ko Chérif doon waxee dafa mel ni réew mi léegi dañoo toll foo xamante ni ñenn ñi sax loolu lañ jàpp ni faaw nga wane sa bopp ngir ñu mën laa déglu wala ngir ñu mën laa defaral li nga bëgg. waaw xubeeku balaa ngay lakkale boo yuuxoo xëy na ñu déglu la mais décision bi nga xam ne moom la conseil constitutionnel jël muy les 7 sages jàpp nañu ni man jàpp naa ni bokk décision politique la bu ñu solool mbubu justice pour désamorcer benn crise wala benn bombe bu nga xam ne xalaatoon nañu ni bu ñu defee jëf ju mel ni tere Yewwi Askan Wi mu bokk ci élection yi xëy na réew mi mën na am fitna mais li ci munti am rek mooy li Tine doon wax démb ni bu mbir tollee fii il faut une décision politique pour que réew mi bañ a dugg ci guute gu nga xam ne dafay indi fitna beneen bi ci des aussi mooy lii yëpp dafay wane ni jaruloon coow li yëpp jaruloon aussi di yee fitna wala di menacer wala di woo askan wi ci ñu génn loolu moom je m'adresse directement à Ousmane Sonko parce que man jàpp ma ni c'est parce que Ousmane Sonko est sorti c'est parce que Ousmane Sonko a menacé que les 7 sages ont pris cette décision man jàpp ma loolu ñoom dañu jël décision en âme et conscience xam ne tey le principe démocratique mooy ku bëgg a bokk ci élection yu bokk boo remplir les conditions beneen bi nga xam ne moom moo ci des aussi mooy ñi ñu recalé am nañu sentiment d'injustice frustration comme Bougane Gueye daal ni moom jàpp ne ni moom mooy agneau du sacrifice moom daal dañ koo sacrifié donc am na ñu nga xamante ni tey jàpp nañu ni sages yi dañoo jël ñaari pôles yi nga xam ne ñoo ëpp doole ñu defal leen bémol pour que coow li jeex ñeneen ñi nga xam ne xëy na amuñu doole ñu sacrifier leen mais l'un dans l'autre nañu loolu dafay wane rek ni tey système de filtre bi mënul ñàkk mais nañu xoolaat la loi sur le parrainage il faut ñu xoolaat ko parce que mbir la mu nga xam ne tey indi na ay jafe-jafe ci parti politique yi donte ñu ci bari am nañu expérience mais ndëgg sërëx googu ña ko laloon sax ñoom seen bopp dugg nañu ci donc il faut ñu xoolaat ko beneen bi ci des muy mbiru enseignants yi je pense que ñun xalaatuñu woon ne dinañ toog ba heure bi sax grève di amaat surtout que ñu naan école li ci des mu tëj bëriwul examen fin d'année voilà c'est ça examen fin d'année semaine passée sax la élèves CM2 yi doon def seen essai yooyu ñuy tuddee ay examen blanc yi école tëj na ci examen la ñu jëm am na lu nga xam ne pas ñuy déstabiliser xale yi tamit voilà am na li nga xam ne bi mu amee ñun ñëpp dañu tàcc mooy bi ñu toogee autour d'une table waxtaan ba trouver solution ba xale yi delluwaat ci njàng mi ñun ñëpp dañu tàcc donc bu fekkee ni da nga toog ak sa ay nawle nga nekk état nga waxtaan ak ñoom jël ay engagement il faut les respecter parce que li indi woon coow li mooy ñàkk respecter engagement nga jëlaat engagement respecté waatoo ko ba ñu jëmaat ci même problème bi je pense que ñii dañu yàpp askan wi dañu yàpp nit ñi il faut qu'on trouve une solution définitive à ce problème là pour que xale yi mun a dem jàngi les enfants sont perturbés ma fille qui fait la terminale me dit pas ñun fu ñu jëm man ko man sama bopp xaw ma fu ngeen jëm parce que lii kenn xamul lan la
donc c'est extraordinaire on est en proie à une angoisse existentielle extraordinaire. démb ñu ngi gis lycée Malick Sy bu Thiès élèves yi tamit foofu ñu ngi commencé waat di grève tam. mais école bi kay moom njàngum ren mi moom xalaa kay dañ koy rafistole rek mais dara baaxu ci. Ibou. waaw soxna naata lii. enchaîné ci jàng bi voilà après politique enchaîné ci jàng bi juste pour dire que vraiment yaakaaroon nañ ne épisode bi. passé nañu ko quoi suñu demee ba amoon ay médiateurs au-delà ñi nga xamante ne ñoo doon dialoguer ensemble discuter muy le syndicat des enseignants ak itam gouvernement ba ñu am consensus. amoon na yeneen médiateurs yoo xam ne ñu ngi ci doon jox tànk jàmm ba ñu am résultat bi donc li ñu waroon def tey mooy xool respecter li nga xamante ne moom la ñu xaati moom ñu ko defoon tolluwaay bi defe naa weesu nañ ko bu yàgg parce que nag fi mu ne nii l'heure est grave comme li Malick wax donc li si des bëriwul déjà quantum horaire bi dina jafe ñu jot ko donc bu ñu tolloo fii tey li ñu war a def mooy respecter à la lettre li nga xamante ne moom la ñu xaatim beneen bi aju rek ci wàllu politique également on parle de frustré waaye dañuy fàtte sax ci coow li ñi nga xamante ne ils ont validé leur parrainage donc dans les règles de l'art donc ñooñu nga xamante ne amuñu benn jafe-jafe au-delà ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàppe ay frustrés ñooñu tamit ils peuvent se considérer comme des frustrés yaakaar naa war nañ mën a taxawaat encore une fois ci ay mécanismes yoo xamante ne situation bu amee ñu mën a appliquer loi bi te koo xamante ne da nga def naka su dul noonu yoon dal sa kaw. bu ko defee coow li ñoom ay acteurs politiques lañ ils sont censés travailler pour rehausser encore une fois la démocratie sénégalaise. donc waruñu am intérêt di nasaxal. vraiment réew mi quoi. pour dellusiwaat ci front social bi rek ñoom ñi syndicat jàngalekat yi ñoom dañuy woo sax seen mbokk yi nekk ci wàllum wér-gu-yaram ñu ñëw ànd def ab marche nationale ci fan yi di ñëw ñu naan sax ñu taxaw kon di ñaan rek yëfi ñu saafara ko laata loolu. dañuy fekkee woon daal di ay témoins. ñun di ko si wax ak gouvernement bu Sénégal loolu mooy dëgg. ñu taxoon enseignants yi bàyyi grève. langage de vérité parce que loolu si am réew pour mu dox il faut nit ñi di waxante dëgg. bañ di raay-raayloo gouvernement bi la ko waroon mu def ko. surtout les ministres le ministre des finances parce que ñoom moom lañ joxoñ baaraam tuuma. du ministre de l'éducation parce que du moom fayut ay salaire ministre des finances la. direction du budget. les engagements il faut les. Chérif ñooñu ils sont dans le système. li ñu wax léegi rek au-delà de ñaari partis dafa am ñoo xamante ne ñu ngi ci doon dox. comme ay médiateurs. xam nañ leen nañu jóg wax ak kilifa yi ñu respecté. ñu saafara waaw ñu indi ci saafara merci beaucoup léegi dañuy jàll ci beneen ponk muy